ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. tey jii dañoo bëgg Sénégalais yépp yi seq mbirum suuf ak nuñ koy seqee di ko bay mbaa ñuy sàmm lii nuy waxtaan ñu xam ni du waxtaan woo xam dañ koo dal rek ndax dañuy wax ne bërki démb suuf amoon na mbuurkat mbaa suuf amoon na ci littoral bi. ñun dañu doon waxtaan wi. ba war koo tënk jox ko kilifa yi. yàlla def ñi doon sàkku baati réew mi. jóg ak seeni wax. suuf dafa ñor ñëpp. comme dafa ñor ñëpp buñ ci waxee dara ñu ni ña cay yëngatu wax nañ nangam nit mën na koo jël jariñoo ko lor ci moroomam sax ci affaire jongante boobu. nu taxaw lépp nu teg ko ci suuf. ba tey jii nga xam ne réew mi ñëwaat na ci jàmm. xel yi dal nañu ñu door ko tontu. li ma ci tontuwaat moo di médiateur dañ ko fee teg tey ji am na fanweeri at. ak ñett. mu doon loo xam ne dafa war a saytu àqi ki nga xam ni mooy sénégalais bi ci digganteem ak buur. digganteem ak yi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk. te suuf mi nu taataan moo ci jëkk. dëgg la. ku ubbi sa bët xool. xam ni suuf yittee ñëpp la. bu nit commencé di tekki rek dañ ko naan wutal kër. mbaa ñu naan ko bu bëggee yor njabootam ñu ni ko wutal tool. mbaa boo amul tool doo bay. dëgg la. dafa doon njariñul ñëpp. dama bëggoon tam ñu xam ni Sénégal 196 000 kilomètres carrés la. tey jii ñu noon presque 18 000 ak nangam 18 millions. d'habitants ci kaw. li ñu war a bay ci suuf Sénégal 4 millions d'hectares la. 4 millions d'hectares waxuma nag bay ak sàmm laa wax. waxuma bay de parce que bu ñu nee bay. ku gàtt xel da ngay defe ni ki yor ileer mbaa ki yor mooy bay. mais agriculture dañ ni kii wét kii sàmm. ak kii bay yépp a ko bokk. bu ñu nelee agriculture sàmmkat bi la baykat bi la. mën naa am sax nappkat ba waaye nappkat ba moom mën nañ ko ci génne ndax ca géej lay dem. mbaa ca dex ga. dëgg la. donc 4 millions hectares yooyu ñu am. na ñëpp xam ne 2 millions 500 yi ñu ngi koy exploiter. te tey Ndakaaru kenn waxatu ko fees na dell. fan la nekk ni tension bi gën a am. ndax nit ñi yokk nañu macha allah. macha allah. te kanam la jëm. ñii di wut lu ñu dëkkee. ba pare war a am fu ñuy béyee. tool yooyu nag tey yaa ngi gis ñu koy béy ñu koy jaay ay borom doole ñu koy clôturer. clôturer wuñ ko pour béy dañ koy clôturer pour suba mu am valeur ñu jaay ko comme ni ñu jaayee Dakar. ku dem région de Thiès xam nga li ma la wax. suñu toogee di arbitrer parce que man mii leen di wax. dama yàgg arbitrer diggante. baykat ak sàmmkat. parce que président tribunal Louga laa doon pendant 4 ans 84 88. gis naa bu nawet jotee li ñuy bay ak ñiy sàmm dañ daan coronte jaas yi ak rayante yi bari na. ñii ngi yor fetal di ñu dem tool ñii yor jaas yi. li ñuy def dañoo bëgg ñu xam ni suuf sii nu bokk muy 4 millions d'hectares yooyu. war nañ koo mën a bokk caawo gi di ci jaar. mbéy mi di ci jaar. ñun ñëpp ñu ci tedd jàmm di dox ci réew mi. loolu nag buñ ko bëggee. il faut nu taseeg acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ciy wax. ñii ci sàmm ñii ci béy parce que tey jii ma taseeg ñoom du tere dinaa am bis boo xam ne mbaa ñaari fan yoo xam ne dinaa ko taseeg sàmmkat képp laay taseel. bu dee maison des éleveurs gàll ay nabe lay doon. ñooy xam mbaa bu ñu dem ranch de Doli ñooy xam. ñun li ñuy wut rek mooy. médiateur ginnaaw plainte yooyu muy daal bu demee ba nga xam ne jaaxal na xolam. war naa mën a taxaw ak ñi muy bokkal ñëpp liggéey boobu. ñu saytu ko ni kat lii kat buñ ko defoon. dina baax man nag du ma décider. damay jox ñi nga xam ne ñoo yor réew mi di décider. ne leen lii de moom la sénégalais ne buñ ko defoon bu ngeen ko saytoo xëy na dina baax. ku ne xam na ne loi sur le domaine national. te ci biiram lan nekk bu ñuy waxtaan. juróom benn fukki at la am. diggante bi kenn jàngaatu ko. kenn soppatu ci dara. depuis 1964. waaw te Sénégal ngi dox. ñi fa judd woon te à la traite nañu. boobu loi nag bu à la traité wut. war nañ ko liiraat defaraat ko ay laaf ba mu mën a ànd ak nit ñi. ay la yéwén. nga li gën a metti jaay suuf du conseil municipal la ñuy jaayee suuf. du sous-préfet la ñuy jaayee suuf. te njaay mi dañ koo déguiser mais du njaay. ndax délibération conseil rural. ci koo xam ne dañu sama suufu maam laay jaay. loolu dum jaay te kuy jaay suuf normalement dafa war a am registre bu ñu koy dugal. dafa war a am ab notaire. mais sous-préfet.
war di arbitrer jaay suuf. conseil municipal warta arbitrer jaay suuf. loolu man dama bëgg ñu wax ñu ban façon njaay la. te loolu moo fi am. nit ñëw am alalam kenn ko sama suufu maam la. suufu maam bi domaine national la de. amul këyit amul dara. alors ñu arbitrer ko. dem ci sous-préfet mu délibéré xaw ma ci conseil municipal bi mu délibéré. sous-préfet entériné mbaa keneen. loolu bu ci gouvernement bi jógul. dina indi ay coow. ndax loolu détournement de procédure la rek. loolu la tudd. mais du njaay mu valable moom amu ci. ñu jël tool yooyu nga xam ne nit ñi fa lañ daan jaar di bay. ñu clôturer ko. yenn saa yi xàll wañ daan jaar yoon wañ daan jaar dañ koy clôturer waat. borom doole def loolu. nee na yee day yar ginaar yenn saa yi mun da cee def ay garab. waaye pour yar suuf si la pour mu gën a mën a ñoŋ ba bis mu sëq mu jaay ko. jaay ko lu bëree bëri lu cher a cher. li ngay gis nii yu ci bëri am na ñoo xam ni. tukki gën a lu leen. ku mësul a gis dex. buñ la dugalee géej. xaaju guddi mu lëndëm kërës. ngay daw ci gaalu géej. xam nga ne amoo lu la gënal nga jëm ni da ngay jëm Barcelone. dëgg la loolu dama bëgg ñu xam ni. fit mayewu ko dara mayewu ko lu dul peut-être yenn saa yi jaaxle. am na ñoo xam ne ñu ngi tukki bëgg ñoo tukki de. mais amatuñ luñ jàpp. am na nag ñuy tukki pour bëgg a tukki xëy na. par bëggee am seeneen. mais am na ñuy tukki. seen yaay di leen dugal mbaa seen nijaay di leen dugal. jaaxle leen dugal. ndax man li ma gis ci man. te loolu koo xam ne am nga gestu mën nga koo gis. ku paase Peku Thiès. Peku gii. ku mu neexoon tey na nga dem jaar fa. fépp foo xam ne xàll jaaroon nañ clôturé nañ ko àll bépp clôturé nañ ko. amul foo mën a jaarale ñaari xar sàmmi leen. waxuma la ak ay nag. Thiès nag la moo tax parce que Thiès moo fi tax. waaye boo gisee tey autoroute yi ni muy demee. waaw tey mi ngi dem bu soobaayee la suba Fatick. léegi ñu jaay ko. Kaolack bu eggee Tamba noonu lay demee. développement nit ñi ni ñuy màggee. ak infrastructure autoroutière yi. moom moo tax. menace am na ci région yi bëri. yoo xam ne ñu ngi taqaloog Dakar parce que Dakar jeex na. dama bëggoon loolu ñu indi ci gouvernement bi ñoo nu ëpp pexe. ñoo nu ëpp ay jumtukaay pour saytu loolu. te buñ ko saytuwul gis nga am na lu xewoon Brésil. mooy les paysans sans terre. di xeex ak ay boroom doole yoo xam ne ñoo jël seen suuf. ba léegi ñu ngi koy arbitrer doole ja Brésil am nag ñun amuñu ko. xuddeeku nag bala ngaa lakkale. man daal looloo tax ma dajale sama mbokk yi. ma bokkal problème bi. te xam ne ñun jàmmi Sénégal. ci la sunu lépp ne. dëgg la mais boo doon ñëwaat rek sànq yaa ngi doon tudd Thiès mais ci goxaan yi nga xam ne foofu la coow li gën a bëree ci plainte yi ngay jot. xam nga amul fu mu épargner. fa mu gën a law moo am. mais ñépp am problème suuf. man dinaa jot ay plainte yoo xam ne. c'est dans le Guidimaxa. c'est dans le Bundu. ñooñu eggaguñ fa parce que ay Bakel ak yooyu gars yi eggaguñ fa. mais fa lañ jëm. dëgg la gestion suuf si. ni ñu ko war a gérer moom lañ ko gérer wul. te suuf ku ne fa la sa maam nekkoon ba nga màggee fa ba meññ fa. jaral na la lu ne. loolu dafa jara xool. te gis nga di gouvernement mi ngi xool loo xam ni expression la boo xam ne ku nekk nga koy wax. te fendewul ci fenn. parce que tant que loi domaine national bii mi ngi fi. ñu saytu ko ñu bañ ko saytu ab loi la. sama suufu maam te yorooy këyit. du sa suufu maam suufu buur la suufu réew mépp la. buuram moom domaine national. dégg nga démb. li ko professeur bi faram-fàccee. Abdou Wahab Ndiaye. waaw. domaine national. dafa am ay terroir. am ay domaine urbain. am yeneen ak yeneen. du domaine classé ak yeneen. waaw ak domaine pionnier. domaine de l'État. dafa nekk domaine public. ak domaine privé. xam nga domaine bi nit moom. mooy titre foncier. mooy domaine privé. kooku boo moomee sa titre foncier. état bi yaa ko ci ëpp doole. wax ma ak sa nattango. waaye leneen lu mën di doon. lu ñuy précarité la. ndax buñ la joxee bàyyi bu leen neexee ñu nangu ko. buñ la joxee permis d'occuper waxe noonu. mais est-ce que nguur am na sañ-sañ jaay suuf. nguur ci boppam am na sañ-sañ ci loolu. waaye dafa am ay procédure président de la république rek moo ko mën.
ci suuf moom rek waxuma la inspecteur de domaine waxuma directeur de domaine président de la république mooy ci littoral bi am na cër yoo xam ne ci littoral bi cër boobu président de la république lañ ko cërale loolu wax nañ la ko mais dama la bëgg a wax ne la suuf boo gisee ñu def ci garantie yooyu dafa doon loo xam ni ña nekkoon 64 démb bi kii doon wax naan sunu dirigeant yi et li tax mën a naan ma ne leen du dirigeant yi parce que dirigeant yi léegi mën nañ am nañ lu ñu leen mën a ŋàññe père fondateur yi la ña defoon 64 ba ñu soog a am indépendance la ñu gisoon ba indi lii ñun ñii ci topp ba ci jariñu waruñoo bàyyi mu réer lii nuy def nag te jëm ci mooy mu jëpp sa mu réer parce que Sénégal mënuñoo taxaw ñi ne dañoo bëgg autosuffisance alimentaire et ne dañuy foyantoo suuf fu ñuy béyee dañuy foyantoo fu ñu sàmmee parce que ñun dañoo war a am xar yu doy béy yu doy nag yu doy dañoo war a am dugub ju doy ceeb bu doy ak ay fruits garab yi ñuy wett di ko am nañ potentialité bi am nañ ko wante ñu ngi ko yàq ndax ku ne bu fekkee sa poos la may nga clôturer bu subaa Sénégal ay cër-cëraan lay doon mais doonatul benn Sénégal xam nga nanu lu ñuy def nii dafa am solo ndax waxtaane ko moo gën nag ba jooy di ñëw ngay soog a jéem a toog maa ngay jéem a regrouper ay nit fii yoon wii nu jaar ñëpp a ngi koy xool di ko bayal parce que léegi nii ginnaaw Dakar Thiès rek la yem mais Thiès moom ku bëgg boo génnee Pékuk dama koy waxaat boo génnee Pékuk juste ci NDR jàddal gauche mbaa jàddal droite fu ñu clôturé wul amul ñii ay camion lañ fa denc ñii ay garab lañ fa def yu ndaw ndawaan benn yoon boo xam ne mën nga faa jaar jubal amatul ça veut dire que buur mi nga xam ne moo war a gérer suuf da ko bàyyi ak ñoo xam ne nu leen neex lañ ci def ñu defe ko noonu ni mu leen soobee ñun mën noo gis lu yàqu ci citoyen bi ci jëm service public bi te duñ ko wax loolu moo tax ñu dase ak ñii ndax ñi ngi xam ne moom lay dal bis bu nekk yenn saa yi individuellement la ñuy ñëw déposer nu ab réclamation Sénégal nag man li ma gëm te loolu moo wóor ni mooy am mooy réewum yoon la bu dul woon réewum yoon ba léegi dina jege lool mbaa mu mel ni ña ko réew yoo xam ne nii soriwunu waaye nag ndokk yàlla bi nga xamee baaxee na ni ku sa bët xonq nga dem ci yoon waaye doo fajal sa bopp lii di ñëw ni ma ko gisee bu continuer ak autoroute yi nga xam ne nii nit ñi tàmm nañ ko te dootul dakk muy gën a continuer dina ko eggale foo xam ne nii bu mujjul dina law ci réew mi ba daj ko nan ko def ci léegi waxtaane ko sunu kilifa yi nu yilif seen cër am na ci ñu def politique foncière boo xam ne nii sàmmkat bi da ciy gis boppam dégg nga béykat bi nga ci gis boppam ki nga xam ne daa am doole itam di def leneen gis ci boppam loo ñépp xaj nañ ci mais nañ ko jaar ci yoon ñoo ngi ci mois de mai fii ak juin plainte yi tàkkarnaasi lotissement yi day continuer ndax am na ñu ci gis seen bopp te lotissement yooyu ñuy def di ko jaarale ci maa ngi koy waxaat communauté rurale yi maanaam ñi nekk léegi municipalité rurale yi ak sous préfecture yi du ay délibération am njaay la acte de vente la ñuy wut acte de vente suuf bu weesoo notaire ak feneen impôt et domaine kenn waru koo amee ci conseil municipal ak kii maa ngi koy waxaat nag ci kaw loolu nag gouvernement mi ngi koy bàyyi muy dem waaye du man pour man jusqu'à preuve du contraire du yoon kenn mënta jaayee suuf ci conseil municipal ak ci sous-préfet ni ko tubaab di waxee j'espère seulement que ça ne va pas tomber dans l'oreille d'un sourd waaw di ñu koy wax nii ñi koy dégg dinañ xam li ñu leen di wax man mii leen koy wax caaxaan taxul ma jóg dëgg la médiateur de la République Demba Kandji sant nañ la gërëm la bu baax a baax ci ni nga nangoo tey wuy ci suñu woote AGT News dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw